seen santé. mbokk mi ñuy seetaan ngir am yeneen vidéo yi abonné wul nga lal cloche notification bi nga aimé vidéo yi te nga partagé ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi nuyu naa ñëpp. mu mel ni tawati xol yi jàngoro yi nga xam ne dafay jàpp xol bari nañu. xol buy métti waaw nga tuddee ko palpitation, nga tuddee ko cardiaque, ak noo ko mën a tuddee rek bari nañ ci jamono. te li koy waral it bari na. waaw tension bu yéeg, cholestérol, diabète, yooyu ñoo ci gën a siiw sax. waaye dund gu sellul ci wàllu lekk, waaw yaram amee yaram, waaw nit ku amee yaram, cigarette, stress, ba ci pilule yi waaw buñ ko waxee buñ ko waxul pilule yi ñenn ci jigéen ñi di jël. waaw yooyu dañoo bokk ci yi tegee tawati xol yi. nit nag dina ci nekk ñu def jox ko traitement bu yàgg ndeysaan mu nekk ci rek. tey nag dama bëggoon baaxee ñi nga xam ne xëy na tawati xol yi am na lu leen ci gaar, garab bu ci am solo mooy nit ki boole bisaab bu xonk ak citronnelle. bisaab bu xonk laa wax nag, waxuma bi ñuy tuddee vinto, waaye bu xonk bu simple bi ak citronnelle. xëy na ñu bëri dinañ ko def, dañuy faral sax dafa jus boobu bisaab ak citronnelle. yéeguñ ne nag ñi ngi def lu am njëriñ, ndax daf leen ci aar ci tawati xol yi, daf leen ci aar. kooku nag ci defar jus di faral def jus bisaab wala ko citronnelle rek laay wax. ki bëgg a faju nag yenn ci tawati xol yi gaar nit ki mu bëgg cee faju, moom it na ko fonk. naka la koy defee? day wut bisaab bu xonk bi, nga wut ci nga bu loxo, nga teg 1,5 litre ndox ci sa tàngalukaay rek, taal. su tàmbalee tàng nga jël bisaab bi raxas sotti ci biir, bàyyi ko mu bax ak moom, waaye du romb juróomi minute nga fay. ci baxaay ba nga wut tuuti citronnelle. citronnelle nag quantité boo def ci quantité bu yem rek. nga boole ci biir rek upp ko, bàyyi ko mu saf ci biir. bu ko defee sa bisaab ak citronnelle pare na. yow mi am lenn ci tawati xol yi, loolu boo ko defee di ci naan kaas gu yem 3 yoon ci bés bi. semaine bu njëkk bi moom da ngay gis tan bu baax a baax a baax a baax. waaw bu ko def traitement wu 3 semaines nag, macha allah, ragal naa ne tawat gi mën na laa teggeeku. waaw lu ci aay la ci tawati xol yi. waaw kon nag nañ ci bàyyi xel. waaw def ko traitement lum néew néew rek nit ki mën na ci am kaas gu yem suba ak ngoon. waaw su mu ne kaas gu yem nag wax ma kaasu ataaya, waaye kaasu ndékkikaay bu yem rek. toujours tamit boo koy naan da nga koy naan ci nuggaay bi. kon nag infusion lay doon. maanaam doo ko naan ci su seddee da ngay tàngalaat tuuti, nuggal ko tuuti xel li naan. su dee ci wàllu faju bi noonu la. bu dee bi ñuy defar jus bi nag, boobu ci wàllu prévention la. booy fegu ci tawati xol yi mën ngay defar jus di ko naan, waaye bu dee dañ ci faju bu nugg bi ngay defar, waaw ci nuggaay ba nga koy naan. kon nag moom lañu indi woon tey. waaye ginnaaw sax feebaru xol yi, cholestérol bii may wax, su dee da nga ko amee di ko jëfandikoo, da koy dindi ba mu set wecc ci lu gaaw. waaw su dee da nga amee yaram boo ko aadawoo, yaram wi day wàññeeku.
waaw bu dee da nga am infection yi jàpp sa wàllu tuur ndox daf la ciy dimbali li ñuy tuddee infection urinaire jigéen ñu toll ci ménopause digal nañ leen ko mooy nii ma wax nii la liñ koy defee waaw digal nañ leen ko jigéen ji gis mbaax mu ànd ak métit digal nañ ko kon nag yemul sax ci tawati xol yi ndax bisaab ak citronnelle boo leen boole dafa am lu am solo lu ñu tuddee polyphénol yaa ngi ciy fekk waaw polyphénol yooyu nag lenn lu ne rek mën nañ ko fajal nit moo taxoon ñu indi ko tey nag bëgg ko baaxee ñëpp ndax tawati xol yi léegi bëri nañ xam naa balaa ñu jeexal rek ñu fàttali sunu garab gi nga xam ne liggéey niñ ko tuddee ko la roquette la roquette lu ko tax a jóg mooy faj néew kattan ci wàllu sëy góor gu néew kattan ak nu mu ko mën a dikkee rek mu yàgg ci moom ak mu koy doog a dal ak nu mu mën a dikkee rek waaye dafay fajaale yenn gàllankoor yu mel ni seere yu mel ni biir buy ballonné yu mel ni coona lu mel ni yaram buy métti kon nag yooyu yëpp rek ku ko amee di jël la roquette incha allah mën na la ci dimbale ñii ko soxla su dee ñi nekkee Dakar mën nañ maa woo man professeur Abbas ci 77 786 65 19 77 786 65 19 ñi ko soxla te dëkkee Mbour mën nañu woo imam Diène ci 77 636 66 36 ñi dëkkee Richard Toll mën nañu woo imam Dia ci 77 616 62 50 ñi dëkkee Ndar mën nañu woo Baye Diop ci 77 965 45 84 ñi dëkkee yeneen bërëb it incha allah buñ ma woowee rek ñu xool luñ fexe bañ am ci ndax la roquette nag ni ma koy faral di waxee ñàkk ko am wóorul kon nag waxtaan waa ngoog ñoo ngi ziar ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah